salaamaaleykum Cheikh Mouhamed. Ibnu Taymiya yóbbu safara déet sëriñ bi loolu mënta nekk c'est-à-dire xam nga yàgg naa leen di leen wax ne Ibnu Taymiya ab yonentu la pour ñoom wala moom moo leen gënal yonentu bi nit ñi di ma weddi foog ne Baye Niass mii daal day tàngal nañ leen dem rek nañ leen dem waaye balaa ñuy yegg gis nga ñoom dañ kaa wax mu leer naa ji ne Ibnu Taymiya moo yonentu wi wala moo yonentu yi ñoo tolloo dellul ci téere bi tudd al uqudu duriya fii manaqibi cheikh il islam ahmad ibnu taymiya di nga gis ñuy wax naan huwa fii rutubati nabiyina faalam hakaza axbara nabiyu tihaami ñu ne ibnu taymiya ci maqaama yonentu yi la nekk wallahi bu bayti bi nekkul ci téere bi dootuma julleeti wallahi taalibi ibnu taymiya ñoo bind li ñu ne ibnu taymiya huwa fii rutbati nabiyina faalam hakaza axbara nabiyu tihaami ci maqaama yonentu yi la nekk looloo waral fatwa bu mu leen jox bu wuuteeg jàngale yonentu ñu ne ko fa yukku ne yàq bu naqari topp jàngale ibnu taymiya bàyyi jàngale yonentu fatwa bu mu leen jox mu uuteeg jàngaleeg salafu saalih ñu ne fa yukku ne yàq bu naqari jàngaleeg salafu saalih topp jàngale ibnu taymiya dem leen ngeen xool uxudu duriya ngeen xool sëriñ bi wallahi man looloo tax léeg-léeg may désolé parce que salafiya boo leen xamee amul dara lu la mën a booleeg ñoom dara mënu laa booleeg ñoom c'est-à-dire yow da ngaa nekk ci benn waadi ñoom ñi nekk ci beneen waadi dara boolewu leen moo tax léeg-léeg bu may wax nag ñoom salafiya duñ ma mën a digérer et malheureusement sama mbokk yi aussi ñu ma ci mënta comprendre dafay xaw a doy waar mais yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàppeewuñ ko dara paasewul mu wax ñi jàpp waxam ji noddanti ko naj ko wañ ko lu leen neex ñu def tasaaxur la sunna kitaabu yëpp ay tasaaxur la rek man xam naa leen ñoom xam nañ ne man xam naa leen moo tax ñuy daw dañoo am beneen yonentu à côté mooy cheikhul islam boobu ñu créé. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw Cheikh Baye Niass Cheikh Baye Niass gars yi moom ndeke ñun moom doy na war kat ñun kon ndeke ñun wax dëgg yàlla ñun de àgguñ ci ne yonante yi ñun de ci wàll yi lañ toll wàll yi daal diw daal wàll yi yàlla foofu lañ toll waaye diw yonante la ñun de àgguñ foofu wax dëgg yàlla. sëriñ bi yow ñii la sëriñ bi ñii dépassé nañ fépp foo leen mënti xalaat moo tax ma leen di wax ne ay bukki lañ yu woddoo deru bëy bi lañ woddoo ni ñëw dugg ci biir géej gi rek waaye boo leen jamee ba ñuy waxu di nga gis ne sabu bukki lañu sab waaye duut ay sabu bëy foo leen xalaat wala nga xayaal leen fa wala nga imaginer leen fa rek salafiyee dépassé nañ ko te billahi bii nii denc naa bu ko raw wala yu ko raw laay wax lii lu tuuti la léegi gis nga leen ñoom ñëpp daw nañ léegi nañ teg benn condition ñun ñëpp buñ fi ñëwaatee bàyyi bañ ci ba suba wala gannaaw suba ñuy ñëwaat di indi seen i tamit bopp bu fi kenn wax ak ñoom fekk ñëwuñ leeral siira bi Ibnu Taymiya jàngalee ziyaara yonentu nañ ñëw indi dalil ba pare bu kenn waxat ak ñoom ci dara. te moom koy wax dëgg yàlla doy na waar nag suñu Cheikh Baye Niass yow koy li tax gars yi tëj sa gémmiñ ndax ñu fàtt sa gémmiñ bay wut wàllu daal fu ne ba gars yi ba ñun ñu lay woon naan la déedéet waaye nag wax dëgg yàlla nag àq la ci ñu leeral de. droit la de ñu leeral nag wax dëgg yàlla ñoom ni ñuy leeral daal ba bind ay téere ci mutasawwifuna yi wax dëgg yàlla ne maanaam jot na sëkk nag yéen tam ngeen leeral wax dëgg yàlla yéen ñi nga xam ne ay baaxisoon a ngeen waaw ci mbirum wahabiya wax dëgg yàlla jot na ngeen leeral askan ñu xam waaw ñu xam bu baax a baax daal waaw comme ñoom ni ñu jógee daal di leeral yéen noonu ngeen war a jógee leeral wax dëgg fa yàlla nag waaw ndax leeral moom bokkut a xas ndax yow li ñu bind ci téere yi loolu nga indi di wax la ñoom seen taalibe lañ bind ak Ibnu Taymiya la mu bind loolu nga indi teg loolu nag ku ko bëgg a jàppe xas moom wax dëgg yàlla xëy na da nga amul aw lay woo fa teg rek li may wax rek des fois nit nag bu ñàkkee lay aw waxam moom da nga koy jàppee ka baytin ankabut rek tey na xawlu bayt la baytin ankabut law kaanu ya'lamuun léegi loolu daal la léegi nag d'accord naa ci li nga wax mooy maa ngi ñaan mbokk yi ñoom suñu Modou Mbacké Touré yéen ñi nga xam yéen nekk ci kii bi ak suñu Mourtala Rafa yi lii Baye Niass wax na dëgg mooy paquet bi ma dajji woon ne nañ ci waxtaan mooy Ibnu Taymiya maanaam kii bi mu def muy ñaanam gii ku ziar xabru Yonent sallallahu alayhi wasallam lam ci wax kayfiye ba ak du'a ga ak salaatu ala nabi yam tëgg ci biir yëpp bu ko mbokk yi leerul wahabis yi ndax mooy tamit te daw nañ te Mourtala waxoon na fii léegi Moussa Cissé doon na fi léegi na Mourtala ñëw débat ak man ma ne ko man rais la waaw
waaw kenn du nekk rais ba pare di débat da ngeen gis Macky Sall toog fii di débat ak nit ñi man kay am na ay wusura sa wusura yaa ngi ba xatt Cheikh Ismaïla ngi ni taxaw tàll loxoom sëñ Cheikh Baye Niass a ngi nii sëñ Galas Bamba sëñ Xalifa gaa yaa ngi fi wax dëgg yàlla nañ ñëw leeral paquet bi Cheikh Ismaïla ngir dimbi yàlla suma boo digloo son bi nañ def li Baye Niass wax ngeen def ko. sëriñ bi gis nga ci yii nii moom la ñuy bañ Baye Niass génnee moo tax ñu commencé naan chia yi di ratatati ndax xam nañ ne am na yu bon yu mel nii yoo xamante ne bis buñ ko génnee comme ni ma leen di wax danañ topp waxaa bi ci mbedd di ko dàqi ak ayu peel seen biir kër gi dafa fees dell ak ay tilim ba pare ñoom ñiy dem di luññati ay tilim ci kër jàmbur yi fees dell ak ay tilim la def waaye bàyyi la nag jour yaa ngi ci suñ kanam comme ni ma leen waxoon ñun ñu ngi fi ñoom ñu ngi fi nit ñaa ngi fi yàllaa ngi fi dina leer léegi ngir yàlla man li may laaj mooy ki wax lii ki wax bayti bii huwa fi rutbati nabiyina faalam hakada axbara nabiyu tihaami kii lan moo ko utale chii yi rafidi mughali bii wax naan Seydina Ali yonentu la lan moo leen utale bal bu ñuy natt sax kii moo gën a bon kii Bakar parce que kii moom dafa wax ne gëm na ne yonentu bi mooy yonentu ba pare ci biir mu sàkkalaat ko keneen waaye kee moom aslan dafa gëm ne kee rek mooy yonentu kii moo gën a bon Bakar ñii amul dara luñ xasee kenn salafiya amul benn firaq bu mën a xas parce que ñoom yonentu moo leen xas ba pare ñoom ku yonentu xas nag yow pare nga. sëñ Cheikh Baye Niass bayit bi ki ko wax xam nga ñoom chiites yi la ñuy wax moom ci Seydina Ali lañ ko jëmee ak ay moroomi saxaabaam waaye déet kii wax bayit bi ci taalib Ibnu Taymiya moom daa tëb Seydina Ali itam na ñoo ñëpp moom daa jël Ibnu Taymiya tëg lëkkale ko yonent sallallahu alayhi wa sallam te la nabiyya ba'di loolu nubuwwa wàccat yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatim nabiyyi wal mursalin loolu koy sëñ bi loolu moom leer na loolu xale yi doogu judd sax boo leen laajee da dañ yonent mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu kay kon ku ñimee taxaw di woote di ko wooteel nit ak nubuwa ba pare la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu waaleykum salaam sëñ Modou Diouf ñu ngi lay ziar bu baax c'est-à-dire gis nga bu yonentu waxee ni yàlla kenn la Ibnu Taymiya ne leen yàlla ñett la wallahi danañ bàyyi lu yonentu wax topp lu Ibnu Taymiya wax la preuve mooy xoolal taqsimu tawxid bi rek tawxidul uluhiya rububiyya ak asma wa sifat xadis yonentu bi li ko daggee Muwatta Malik ba 40 xadis amul fenn fu ko yonentu ma sa waxee waaye Ibnu Taymiya moo ñëw def ko ñoom ñëpp ñu topp ko ci ñoom ñëpp ko ci topp salaful ummati amul kenn ko ci ma sa wax Ibnu Taymiya moo ñëw def ko ñoom ñëpp ñu topp ko ci misaal yooyu nag dafa bëri fees del yoo xamante ne lu Ibnu Taymiya dafay wax yonentu wax ñi bàyyi wax yonentu dem topp wax Ibnu Taymiya bal duut yonentu sax duut Ibnu Taymiya sax mais hatta albani yonentu dina wax albani wax wallahi ñi bàyyi fatwa yonentu dem topp fatwa albani am naa ko ci ay wax ñii sëriñ bi Mbàkke bul sonal sa bopp ki ngay wax ak ni moo dàq déglu sama audio ci kaw suuf amul kenn ci wahaabi kuy déglu sama audio comme moom xaaral ma dugalal leen léegi sama audio yi nga xamante ne déglu na ko xaaral ma wan leen ko alaaji bon benn affaire laa lay wax xam nga xaw ma yow mutamaslif nga xaw ma lan nga boo xamoon salafiya konoon doo ñëw di wax lii dangaa xamul salafiya moo tax donc man jàppewu ma laa salafi ñi may wax ak fii ci groupe bi jàppewu ma leen ay salafiya parce que damaa xam ne xamuñ salafiya ñoom seen bopp liñ dugg ñoom seen bopp xamuñ ko dañuy tëndax di dem ñaareel bi téere bi ma jëlee wax ji ki ko bind moom mooy même Ibnu Abdul Hadi boobu bind Assaarimul Munki bi sa Abu Salman boobu di publier naan mu dafa radd subki Ibnu Abdul Hadi moom moo bind téere bi moom tamit te taalibe Ibnu Taymiya la ci taalibeem yi gën a dëggu yi ko gën a gëm bu fekkoon d'accord ci wax ji duut aqidaam ba muy bind daf ko ci war a génne benn ñaareel bi téere bi mool nañ ko ay yoon salafiste yi ñu ngi koy mool Arabie Saoudite lañ koy moolee mosuñ cee génnee wax jooju ak yu mel ni moom ak yu ko gën a garaaw ñetteel bi borom téere bi dafa bind téere bi ci ne dafay indi ay ngëneelu Ibnu Taymiya mu dem jëli loolu ñëw teg ko ci kon dafa gëm ne loolu ngëneel la ci moom manaqib la man xabala ci moom moo tax mu indi ko fa kon kay damay gëm ne loolu aqidaam la